asalaamaaleykum waa Sénégal asalaamaaleykum waa àdduna bi asalaamaaleykum suñu mbokk internet yu Yelli TV yéen ñi nga xam ne yéen a ngi suivre Yelli TV ñu di leen nuyu di saafonte ak yéen ñu ñëwaat ak yéen si li ngeen xam ne mooy seen émission astuce ak remède naturel astuce ak remède naturel ñëwaat ak yéen si leneen lu bees tey ñu ñëw di leen présenter benn fruit ak benn légume mais balaa ñuy dugg rek si thème du jour comme ni leen koy faral di waxee bu leen fàtte abonné suñu chaîne bës cloche bi nga xam ne soo ko bësee dalay permettre vidéo boo xam ne dugal nañ ko yow da ngay bokk si ñi koy njëkk a am ba pare ngeen di aimer di commenter surtout les commentaires si moo ñuy permettre ñuy recevoir li ngeen xam ne moom mooy seeni question loolu ngeen am commentaire mooy moyen bi ngeen xam ne moom ngeen am pour communiquer ak ñun te foofu ngeen war a profité lépp loo xam ne nii seen problème la si seen wér-gu-yaram lépp loo xam ne gis ngeen ko te méngoowul ak seen wér-gu-yaram te ngeen bëgg si ay solution ngeen bëgg ci li nga xam ne moom mooy lu ko mën a saafara ngeen contacter ñu si à travers seen commentaire yi ngeen poser ñu li ngeen xam ne moom mooy seen inquiétude li ngeen xam ne moom ngeen bëgg solution am ngeen laaj ñu ko ci commentaire yi rek su ko defee ñu mën leen defar ay recherche apporter leen ci li nga xam ne moom mooy ay solution tey ñu ñëw ci benn fruit ak benn légume ñu commencé ci fruit bi nga xam ne moom mooy banana nag ñëpp xam nañ ne dafa baax ñu bari dañ naan pat la mais loolu c'est faux banane dafa baax ci wér-gu-yaram bien au contraire nit ci dañ naan pat la day yokk sa poids et tout mais c'est tout à fait le contraire banane soo koy utiliser day wàññi li nga xam ne moom mooy sa poids te loolu kese lay def tey dinañ leen wax apport yi nga xam ne moom la banane di indi ci sa état de santé buñ jógee ci li nga xam ne moom mooy banane ñu dem ci li nga xam ne mooy oignon ñu koy wax soble aussi doon trop lu baax ci wér-gu-yaram loo xam ne soo koy faral di lekk da lay apporter lu bari ci sa wér-gu-yaram li ñuy def mooy ñu indi leen les bienfaits du banane li nga xam ne banane moom la lay def ci sa yaram feebar yi nga xam ne banane daf la koy faj daf koy saafara en commençant ñu di leen ko wax rek banane doonul loo xam ne day yokk poids c'est tout à fait le contraire dafa doon loo xam ne soo koy lekk day wàññi sa poids banane du pat comme ñu bari niñ koy waxee. premièrement banane li muy def mooy li nga xam ne mooy ulcère nga xam ne ñu bari soo lekkee kaani moom day xoos sa butit loolu mooy def nga amee ulcère nga xam ne sooy lekk day metti nga naan ay sama xol mooy metti wala dara loolu lañu wax ulcère parfois sax am ñoo xam ne suñ ko amee dañuy dem ba duñu mën a woor duñu mën a xiif doo mën a nekk à jeun loolu nag sooy lekk banana daf koy saafara daf koy dindi ba mu set day faj li nga xam ne mooy ulcère góom bi nga xam ne nekk na sa biir muy góomu ulcère sooy lekk li nga xam ne mooy banana daf si doon benn remède boo xam ne c'est efficace soo jël banana di ko lekk tous les jours jëlal banane nga lekk ko balaa ngay lekk sa repas avant ngay ndékki wala avant ngay añ wala avant ngay reer nga njëkk a lekk banana su ko defee mu jiitu sa biir loolu nga xam ne mooy góom bi nga xam ne ulcère bi moom mooy ulcère góom bi nga xam ne nekk na sa biir banana bi daf koy faj bu fajee li nga xam ne moom mooy ulcère bi pare li nga xam ne mooy say nerf problème mu nerf nga koy am nga xam ne ay crampes day am na ñoo xam ne sax après surtout accident sa nerf yi dañuy bañ nga paralyser ci sa benn partie yaram loolu nga xam ne mooy banane soo koy lekk day dindi problème mu nerf yooyu nga xam ne am nga ko sooy def traitement en même temps ngay faral di lekk banana bi day lii détendre sa nerf yi dalay permettre problème yi nga xam ne yépp c'est lié ak sa nerf yi banane daf koy améliorer daf la ciy dimbali daf la koy fajal day def li nga xam ne mooy détendre sa nerf yi dafa genre relax ba sa nerf yi di fonctionner normalement li nga xam ne banane ba léegi daf koy def soo koy lekk muy problème de cœur boo xam ne danga am feebaru xol ak feebaru xol bu mënti doon muy cardiaque ak yeneen loo xam ne daal dafa am liaison ak sa xol banana soo koy xel di lekk daf koy def day faj li nga xam ne moom mooy problème mu xol su dul problème mu xol kese li nga xam ne mooy stress aussi nga xam ne dangay am ay soucis di stressé wu léegi nga xam ne dafa dem ba stress doon loo xam ne daf lay causer ay feebar yoo xamul da lay indil tumeur stress day indi goitre te goitre gis ngeen ni mu baree li nga xam ne stress mooy indi loolu yépp te tumeur xam nga ne su demee ba doon tumeur maligne mën na def yenn cancer yi te loolu yépp
cause principale bi mooy li nga xam ne moom mooy stress liñ naan diabète suukar mais aussi li jëm ci ay cancer jëm ci ay tumeur yooyu jëm ci li nga xam ne mooy goitre loolu yëpp stress mooy seen cause principale sooy lekk banaana nag doo stressé wu soo koy lekk da lay dimbali sa état de stress doo stressé wu lu bari même boo demee ba nga xam ne dangaa stressé wu danga naan lekk suukar mais aussi boo jëlee li nga xam ne mooy banaan bi nga lekk ko banaana dalay permettre stress boobu noonu dañ ci yow. suñ jógee ci li nga xam ne moom mooy stress ñu ñëwaat aussi ci li nga xam ne moom mooy vision bët nit xam nañ ne bët mooy nit ndax sa gis-gis moom mooy sa lépp li nga xam ne nag mooy ay problème bët yu lëndëm say bët parfois ngay am trouble de vision yoo xam ne c'est passagère parfois nga nekk nii ci naaj bi jékki sa bët mel ni lu fulu am ñoo xam ne seen bët day xonk wala bët yi di am yenn feebaru bët yu bari daal soo lekk li nga xam ne mooy banaana daf koy faj daf la koy saafara daf la ciy musal lépp luy problème de vision dafa doon loo xam ne tamit soo koy lekk banaana doo am cancer dafa bokk ci fruits yi nga xam ne soo koy lekk da lay dimbali ci cancer comme les fruits rouges banaana tamit même les fruits rouges yi di def loolu la banaana di def ci li nga xam ne moom mooy cancer te cancer xam nga dafa bari ay façon bari fu mu mën a nekk ci nit doon feebar boo xam ne aussi traitement bi dafa doon lu cher balaa ngay dem nag ba muy nekk ci sa yaram li ngay def mooy ngay jënd banaana 200 francs par jour ngay jël banaana bi di ko lekk avant les repas nga lekk li nga xam ne moom mooy banaana dina la musal du moins ci li nga xam ne moom mooy cancer. suñ jógee ci li nga xam ne moom mooy cancer doon feebar boo xam ne fu mu nekk ku ci nekk yaa ngi koy muslu nit ku nekk yaa ngi koy muslu kenn yéenewu ko kenn banaana mën la dimbali ba doo ko am dañuy dem ci li nga xam ne mooy dépression ngay commencer di perdre sa xel état de nervosité ngay énervé wu lu bari wala nga amee dépression mooy genre dof dem bay am folie ci yow li nga xam ne banaana soo koy lekk da koy dindi ci yow loolu yëpp ba léegi ci stress cause stress la rek stress moo koy def ci nit da ngay dem nag bay balaa ngay yegg ci loolu yëpp ngay utiliser banaana dina la ci dimbali bu baax. li nga xam ne aussi banaana daf koy def mooy soo seeree mooy li ma leen doon wax ci début bi xam banaana dañ la naan pat la te tey pat ku ko xam ne soo ko utiliser te nga dalay seereloo sax. léegi banaana nag su demee bay dindi seere kon nga war a xam ne du pat mooy li ma leen ko waxee da lay permettre nga perte poids li nga xam ne aussi mooy seere daf koy dindi ci nit ki soo seeree soo utiliser banaana dina la dimbali ba seere boobu noonu mën a dañ ci yow loolu la mooy li nga xam ne moom la banaana di apporter ci nit mooy li ma leen cité li yëpp bu ngeen relire vidéo bi def ko lentement su ko defee ngeen mën a jël yëpp capter ko noter ko su ko defee dina leen permettre ngeen xam lu ci nekk li nga xam ne apport yëpp li banaana di la apporter yëpp ci sa état de santé soo lire vidéo nag da ngay lire ngay jël note mu permettre la soo paree nga xam li nga xam ne banaana moom la koy def suñ jógee ci banaana bi ñu dem ci li nga xam ne moom mooy soble aussi muy oignon doon loo xam ne dafa baax ci wér-gu-yaram bari li muy faj mais nit ci xamuñu ko soble bi nag ni nga koy defee danga koy jël doo ko togg soble bi rek ngay jël def ko ay lamelles daggate ko tranché ko tranche yu sew ba nga xam ne yow di nga ko mën a lekk su la neexee nga def sa tuuti marinade pour mu neex a lekk soble bu ñorul bi moom ngay lekk soble bu ñorul nag doon loo xam ne dafa baax ci nit bu dul dara sooy fat wala nga soj benn soj bu metti bi soble da cee baax sa bakkan suy fat soo jëlee soble bu ñorul bi nga def ci tuuti marinade ba nga xam ne mën nga ko lekk nga lekk ko dangay xool sa bakkan bi ni muy dégager ni mu fàtte woon day dañ immédiatement ngay mën a nooyi kon su ko defee liñ ci mën a indi comme conclusion mooy lépp loo xam ne problème respiratoire la loo xam ne say jafe-jafe la pour nooyi li nga xam ne moom mooy soble da lay dimbali ba mu dañ ci yow te du loolu kese soble soo koy lekk soble bu ñorul bi dafa bari loo xam ne daf la koy apporter ci sa yaram. day def soble aussi booy lekk soble bu ñorul li nga xam ne mooy cholestérol ci sa yaram soble bi daf koy dindi muy graisse tamit boo xam ne dafa nekk ci sa yaram cholestérol bi ak yooyu soble bi daf koy dégager ba mu set day dañ ci sa yaram soble bu ñorul bi day stimuler tamit la libido ñi nga xam ne nii du ñu am envie def rapport sexuel parfois muy ci ku góor ku jigéen du doon ay désir yoo xam ne daal daf lay sonal am na ñoo xam ne en général du question xas nag mais comme ñuy tux lu bari li nga xam ne mooy rapport ay désirs sexuels yooyu duñ ko am
léegi sooy utiliser li nga xam ne mooy soble bu ñorul da lay permettre ngay am ay désir di sentir sa bopp loo xam ne c'est naturel du sujet tabou ni ma leen koy waxee jarul ñu koy garaawal dafa bokk comme nga xiif lekk mar naan dafa doon loo xam ne c'est des besoins naturels mais da ngay xam rek na nga koy defee ak fa nga koy defee loolu nga xam ne moom mooy soble bu ñorul bi da lay permettre su fekkee da nga doon nit koo xam ne doo am ay désir sexuel da koy stimuler da lay permettre ngay sentir di am ay désir sexuel li nga xam ne moom mooy soble bu ñorul bi aussi képp koo xam ne dangaa manqué deret nga anémie li ngay dem di jënd yenn médicaments yu cher yi soo jëlee soble bu ñorul bi di ko mariner di ko lekk def ko sa marinade bu simple lekk mu bañ a weex bañ a am yenn yu bari yi rek def ko marinade bu simple ba nga xam ne mën nga ko lekk parce que soble bi kese la ñuy xalaat mu weex nga jël ko di ko lekk li nga xam ne mooy anémie ñi nga xam ne dañoo manqué deret daf lay permettre nga renforcer sa deret da lay yokk deret da lay may deret ba pare li nga xam ne mooy diabète soo amee diabète di lekk soble bu ñorul ak diabète bu mu mënti doon ba muy début beeg diabète bu mu mënti doon li nga xam ne mooy soble bu ñorul bi daf koy faj boo commencé sa suukar di yéeg wala suukar bi normalul nga jël soble bi nga xam ne mooy soble bu ñorul bi nga lekk ko dangay gis sa suukar day normalaat day nekkaat à la normale léegi loolu lañ leen indiloon tey di leen wax rek muy ñaari leen di présenté muy soble bi di banaana bi bu nekk dafa am ay bienfait am ngeen jël ko utiliser ko niñ leen ko waxee bu soobee yàlla li ngeen ci bëgg di ngeen ko am dina leen dimbali bu baax ci seen état de santé liñ leen citeel yépp ngeen lire vidéo bi xool ko bu baax jël note ngeen xam li nga xam ne muy soble bi ak li nga xam ne moom mooy kii bi banaana bi moom lay def ci sa yaram vidéo bi nag soo ko commencé jël li nga xam ne moom moo la intéressé rek suba mën nga ko soxlawaat dootoo ko am da nga koy lire ba mu jeex nga prendre note ko fenn nga bàyyi ko fa nga xam ne même su fekkee du yow keneen koo xam ne am na genre problème yooyu di nga ko mën a dimbalee loolu lañ leen indiloon tey ci astuce ak remède naturel di leen wax bu leen fàtte abonné suñu chaîne Yelli TV bu leen paree bës cloche bi commentaire yi maa ngi xaar seen question pour mën a def prochaine vidéo bye bye à la prochaine